Yewwi dafa ñàkk nord ak sud l'observateur moo daal di bind lu ni mel di ko méngale kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko da ko yëkkati wax ni njiitu réew mi Macky Sall dafa amal ab haine ci ñii di ay doomu waa Casamance. Aminata Touré di ko wax ni nag kàddu yooyu nga yëkkati yu irresponsable la. Aïda Mbodj gis ni Ousmane Sonko waa nguur gi ñooy jug di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci moom. Sud Quotidien di wax lu ñeel élection palum député yi ak 14e législature bi nga xamante ni ci la ñu jëm liste titulaire bu Yewwi ak suppléant bu Benno yi nga xamante ni dañ leen daal di neenal. Djibril Gningue nag di wax juróomi ndëgg sërëx. Enquête ci assemblée nationale boobu la def ci xëtam mu njëkk moom journal bi gis ni ak liste suppléant bu Yewwi bi dina am yeneen xaar kanam yu yees yu ñuy gis foofu ca pencum ndaw réew ma. ñay liggéey ca autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack dañoo mer ba daal di futtu ku moytuwul nag dinañ wàcc ci mbedd yi. ci direct news ñoom liggéeykat yi neen ci tabaski gii ñu jëm ñii di entrepreneur yi dañoo jënd ay xar yoo xamante ni ñu ngi toll ci fukk ak ñaari millions jox ko yenn kilifa ba tax na ñoom nee nañ dinañ dem ba jeex ci seen xeex mile lu ñeel tabaski boobu. La Tribune nag ci loolu la daal di àddu wax ni xar bi cher na la muy àndal nag di sobleeg pomme de terre kenn waxaalew ko. lu ñeel transport bi tamit mbir mi yokku na loolu ndax moom journal bi di ñu wax ni saagu pomme de terre mu ngi doon jax ci juróom-ñeenti téeméer tey jile nag mu ngi jax ci junni ak juróom-ñeenti téeméer. kilo soble bi tamit la mu doon jaar dafa daal di doubler taxi kalandoo yi di def lu leen neex ñoom autorités yi nag di taxaw di seetaan. Le Témoin ci tabaski googu tamit la daal di àddu wax ni ñi nga xamante ni ñooy maire yi jamono jilee ku nekk ngi wane sa diisaayu poche li ko waral mooy élection palum député yële ñu jëm. Birahim Seck bu Forum Civil di ko ñaawlu am kenn ku nekkoon maire moom ab sàcc la ko daal di tuddee. ñeel maire yooyu sax ñi nga xamante ni ñooy liggéey ca ville bu Ndakaaru ba tey jile ñu daal di yor seen poste Barthélémy Dias di sàkku ci ñoom ñu daal si tànn benn. Baye Assane Mesere mu nga ca nungu siin ndax moom démb bi ko l'enquêteur yi doon déglu en tant que témoin dañ ko daal di mujj a jàpp ndax moom gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñàkk teggin teg ko ci ñii di sëriñu daara yi mel ni loolu mu wax nag dara du ci dëgg. Bés bi dafa leen ab gëstu bu yaa ci ñaawteef yi nga xamante ni mu ngi am ci école Sénégal yi ay jàngalekat ñu leen di dóor ba di leen gaañ ay ndongo di salfaañe ay classe ci ndongo yooyu sax fukk ak ñaar ya salfaañe woon seen classe ba ca lycée bu Yoff yóbbu nañ leen ca kaso ba kenn ki ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi seen layoo nag ñu koy amal àjjuma ji. Vox Populi àddu ci mbir mu doy waa xew fële ca Ngaabu benn sëriñu daara nag ak jabaru taalibeem ñoo doon def yëfu saay-saay soxna si doon ko chantage ba moom sëriñ bi sax génn na lu toll ci ñeenti millions jox ko moom soxna Sile. Boniface Ndong nekkatul entraîneur équipe bu basket bu Sénégal. Source A di ñëw nag ci lan moo waral séparation bilee ndax kii di Youssou Ndoye dafa ni woon du tegati tànkam ci équipe nationale basket tànk Boniface Ndong mooy wëy di ko jiitee. bu ñu dégloo journal Source A ba tey moom Youssou Ndoye nee na bu ñu amee ab ndërmeelu fële ci afro basket bi mujj Boniface Ndong dafa takk ay bagaasam jubali États-Unis te ñëwul sax defal leen lii di bilan bi. Crépin Diatta li ko wax jamono jile mooy ab remontada. Stade moo bind lu ni mel ndax moom doomu Sénégal bi bokkul woon ci CAN bii passé te sunu réew Sénégal jëloon raaya gi ba tax na jamono jile nag moom Crépin dafa war a ñëwaat ci meilleur niveau am waaye tamit amal ab coupe du monde bu njëkk. Ismaïla Sarr ku moytul dina dem ca West Ham record moo xamle lu ni mel ndax moom doomu Sénégal bi bokkul woon ci stage bi nga xamante ni clubam bii di Watford doon na ko def dama bëgg a daan Eumeu Sène ngir daal di ñëwaat ci langue gi. Guy gi moo yëkkati kàddu yu ni mel ci xët mu njëkk sunu làmb mu yokk ci nii dinaa pousser Balla Gaye 2 mu daan Gris juróom-ñaari fan ci weerum août su paree ma daal di daan Eumeu Sène yóbbu ko à la retraite.